Sall jusqu'en bas ñoom ñëpp ils vont être traduits liñ sàcc ci xaalis Sénégal dinañ ko delloo par de force ou de gré. Quelqu'un l'a dit un jour nee na bu ñu jëloon tey ku ci mel ni tey Pape Malick Ndour bi ñu gis démb muy wax un jeune que nous connaissons tous xam nañ ko c'est tous ñoo yem ay sàcc lañu te incha allahu rabbi yomb na ñu leen di woo à la justice ñu leen di demander qu'est-ce qu'ils ont fait ñuy demander ñu leen bàyyi ñu dem parce que dañoo bokkut ak ñoom lu ñu daan doxalee justice ñun duñu jël nii di la xëcc téye non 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 dañuy def l'enquête topp ko procédure ba muy yegg fa mu jëm su ko defee ñu mën leen génne ndànk-ndànk ba nga xamante ne képp koo xamante ne yor nga xaalis Sénégal naa ko wax fi mu leer ñu bari ñu ngi remboursé suuf ñu jaay bëri wax nekk ci kaw nag c'est parce que juste dañoo bëgg bu subaa ñu layee ne politique lañ leen jàppee jàppale leen politique et ils seront tous au ñuuf ça je vous le rassure parce que déjà on a les dossiers clairs à part des audits wane na ne carrément dañoo dilapider les fonds des Sénégalais leen rek mooy simple ci ñoom nañ delloo xaalis bi ñu tabax ci ay hôpitaux tabax ci ay yoon tabax ci li nga xamante ne mooy njàngukaay pour nit ñi mën a avancer bu ñu ko deful soyez-en rassurés on va tous les mettre au ñuuf jusqu'à ce que ñu génnee xaalis bi ñu dama ko mën a continuer. cohésion sociale bi fan sa xalaat par rapport ak cohésion sociale bi ndax kenn ci yéen maanaam ci gouvernement bi génn na di wax lu jëm ci cohésion sociale mu bëre coow génn ne as mooy Diomaye Diomaye mooy as. pour ñi may suivre ce dernier temps sama déclaration ci Ngor Soosu nga xamante ne je le qualifie comme naafeq je le qualifie comme traître parce que quand nous étions dans le pouvoir dans l'opposition di xeex gisuñu ko il est venu à 10 jours des élections c'est pas lui qui va nous donner des leçons dama ne si c'est parce que nu ñuy continuer nii mooy indi la division on va continuer ainsi cherché wuñu ñun à réconcilier avec des vampires cherché wuñu à être ay des amis avec ñoo xamante ne yàq réew mi tax na jóg ak ñoo xam ne bëgguñu réew mi seetuñu leen ci ñun xam lu ñu intéressé mooy li ñu bëgg ak fi ñu jëm te képp koo xamante ne yaa ngi ci yoon boobu mën nga ànd ak ñun waaye képp koo xam ne sàcc nga woon fenn mais on va pas le faire parce que nag du ñu libérer yoon bi pour suba parce que bu fekkee ne ñu fi jàpp yëpp sàcc xaalis bi jël dilapider dëkk bi rey ay nit gaañ ay nit mais on va les libérer bu subaa ñoom ñooy libéré wu encore comme man ñun nekk ci gouvernement bi tey bu ñu neex ñu def ko mais il faut que ñu def servir ñu de leçon il faut qu'on les corrige ba pare non seulement ñu corriger leen mais deuxièmement ñu génneewal ñu li nga xamante ne moom lañ sàcc ma ne nekkuñu ci cohésion cherché wuñu à plaire qui que ce soit ñun lu ñu xam lu ñu intéressé mais population bi lan lañ bëgg lan mooy seen yitte ci loolu la ñuy dox képp koo xamante sàcc nga xaalis Sénégal di nga ko delloo su soobee yàlla loolu mooy suñu attente par rapport ak discours bi Ousmane Sonko war a prononcé fii ci ay waxtu yu des lan mooy say attente par rapport lan ban message nga bëgg a dégg tey jii nii ndax wax na avant le 8 pendant le 8 et après le 8. alors Ousmane le président Ousmane Sonko ñu koy ñaanal yàlla yàggal ko fii yàlla yokk wéram yàlla dëgëral ko je pense que je suis très bien placé pour dire Ousmane Sonko parce que xam naa ko lu bëree bëri ci moom li may xaar ci moom parce que nag liir ci xelu jàmbur yombul mais li ma xam nit koo xamante ne la mooy bëgg-bëggam yéenam leen rek la mooy mu defal ñu bilan tey ñun ñi nga xamante ne ñoo choisir doon ànd ak moom bu ngeen mi joxee dëkk ba léegi bu fekkee même bilan matériel dina amagul fi mais dina indi bilan moral mooy dem nañ ba Sénégalais yëpp gëm ne instant bi ni ñii ñoo ñi nga xamante ne ñoom la Sénégalais soxla mi benn ñaareel bi mooy dina wax Sénégalais na leen dama bëgg man ni ma gëmee ne noonu lañ amee indépendance ñoo war a financer suñu développement noonu laa gëmee ne loolu mooy discours bi muy tenir fii nii mooy que waa Sénégal yi nga xam ne ñu ànd ak ñun ñëpp nañu retenir seen bopp xam ne développement dëkk bi mënuñ ko wéer ci étranger yi li ñu mënal suñu bopp nañ fi teg beneen bi mooy ndaw ñi ñu gëm loolu ne c'est vrai que métti na ces derniers temps mais nañ seedewaat les ceintures dem liggéey la preuve déglu naa bëgg dem benn waay mu ne maa ngi dëkk bi métti na mais man li ma doon liggéey ba léegi maa ngi koy liggéey li ma doon am maa ngi koy am na ndaw ñi toog gëm Sénégal loolu mooy kàddu Ousmane Sonko beneen bi nga xam ne mën naa ko tëjee mooy lan opposition bi mbal parce que seen papa génnagul la muy Ousmane Sonko dina génn et li muy génn wax la si ñoom mooy lan tontu bu simple waxoon na leen benn journée il devait raser les murs mais bii ce sera pour les dire on compte leur jour ma wax la ko dégg naa ñett lay doon benn bi mooy mu wax ñu bilan Sénégal bi fi ñu toll booba léegi ñaareel bi mooy mu rassurer la jeunesse ñu xam ne liñ jàpp mooy dëgg ji te incha allahu rabbi fañ jëm li ñu fay yeggale rek mooy ñu gën a continuer à serrer la ceinture wax na ko ci benn kàddu mu ne
doomu aadama day gas di gas ba war a jot li mu soxla mu découragé non ne décourageons pas pendant des années nous sommes battus pour yegg si fi ñu yegg si bi ñu découragé loolu mooy benn bi si mujj nag mooy ñi nga xamante ne règlement de compte lañ am ak ñoom par rapport ak pas personnel mais par rapport ak deniers publics yi ñooñu ñu rassuré leen ne oui ils seront poursuivis parce que loolu mooy bëgg-bëgg Sénégalais yi mooy lan mooy ñi nga xam ne sàcc nañ alalu Sénégal bi ñu delloo si ko ñi ci war a tëj ñu tëj leen ci ñi nga xam ne mën nañ delloo ñu bàyyi leen loolu mooy li nga xamante man jàpp naa ne mooy nekk la portée du discours de Ousmane Sonko beneen bi mooy mu rassuré leen que ne digganteem ak le président Diomaye y a rien c'est vrai nag problème mën nañ ko jàpp di ko tuddee tout ça loolu la ñuy bëgg moom la vampire yi bëgg moom la vautour yi bëgg mais du fi amee le président Ousmane Sonko xam na tey bu laajoon Sénégal ñu dëgg si ndiggam bi jaar dana ko def pour Sénégal avancer donc Ousmane Sonko ma xam rassurez-vous nag pour ceux qui étaient là di xaar pour mu wax leneen loo xam ne day juum ak dañuy nax seen bopp Ousmane Sonko sera là et va appeler à ce que ñu soutenir le gouvernement pour ñu avancer bu soobee. dernier thème bi nga xamante ne moom la bëgg a aborder muy le parti Pastef lan lañ mën a xaar tey ci moom en tant que leader du parti ordre boo xam ne dafay jóge ci moom jëm ci yéen en tant que. mais bëgguma ci woon avancer parce que c'est vrai bon su ma waxee ñu bëri nañ xam ne am na tax su may jëlee source mais par souci de comment dirais-je nu ñu koy waxee ça encore par respect par retenue xam naa lu ñu war a jox comme institution les partisans par rapport ak parti mi mu war a doxee xam naa ko mais nag franchement may leen ma par respect ma jox ko ci kilifa gi mu wax ko fii si biir place bi. léegi dafa am benn affaire bi nga xam ne nag seetlu nañ ko ci li nga xam ne nag moom mooy des surtout yéen mi nga xam ne nag mën lañ leen jàppee des leaders tey jii nii dañuy gis bu fekkee ci yeneen kuréel la maanaam ci yeneen parti la seen leaders yi dañuy daal di defar ay pancarte mbooloo bi gunge leen bu ñu ñëwee ci Pastef on voit que léeg-léeg li nga xam nag moom mooy lu ñuy gis muy gën a fës mooy xëy na photo Ousmane Sonko lan moo tax ba ñi nga xam ne nag mooy seen mbooloo bi du ñu defar li nga xam ne mooy pancarte di leen gunge comme ñenn ñi ñu koy defee. mais c'est très simple c'est parce que juste lu ñu wane na le parti Pastef dafa am beneen anam bu muy wane ne noonu la ñu politiquer parce que bu njëkk ba nit ñi dañoo politique boo xamante ne parce que dañuy wax ne dans la vie gis nga même en guerre il faut que doomu aadama yi nangu ne seul un lieutenant ou capitaine moom la ñuy bàyyi mu diriger kooku bu diriger ñu bàyyi ko mu jox na jaar leen nii loolu mooy mën a may ndam donc le parti Pastef également mu ngeen ko sax méngale ak daayira méngale leen comme armée méngale leen comme lépp mais ñun benn constant lay am muy Ousmane Sonko ñun ñi nga xamante on s'identifie des leaders nous s'identifions à Ousmane Sonko kon ñun bëgguñu amuñu lan la ñuy xëcc donc naturellement non militants aussi amuñu kenn ku ñu gëm ko mooy Ousmane Sonko donc na leer ñun amuñu beneen effigie bi ñuy génne fii mooy effigie Ousmane Sonko te loolu moom dafay xel dal te incha allah rabbi noonu lay demee te noonu lay continuer te moom na mooy ki nga xam ne mooy dogal mooy wax ne jaar nañu jaar na parce que gis nañ nag bi ñu ànd ak moom ba léegi nee nañu gëm leen ma wóolu leen ma aussi lu ma leen wax def leen ko bu nga defee ba ñu ànd ak moom di ko déglu ba léegi di ko gëm ba léegi mos suñu wax dara ñu xëy rëcc ko lu mu ñu mos wax rek gis nañ ko moo tax tey même principe la ñu continuer bu soobee yàlla te noonu la ñu ànd ak moom di ko jàppale ba ba ñu génnee ci incha allah ndam bi ñu bëgg Sénégal bu soobee yàlla. dernier mot bu fekkee am na message bi ngay lancé pour un dernier mot. bon tout heureux en tant que responsable comme je dis tout à l'heure waa cumul de fonction waxal si tu veux vas-y nañ ñëw. non je cours pas derrière. alors je disais que sant yàlla la ñuy wax parce que woote mbooloo mi wuyu si la ak noo xamante ne yéene la àndal yombul mais li ëpp solo mooy te nga ko xam mooy ñun ñi nga xamante ne tey Ousmane Sonko daf ñu jox lu nekk Ousmane Sonko daf ñu xamal lu nekk Ousmane Sonko daf ñu yeey ndaw yëpp mais également mais aussi ñun ñi nga xamante ne tey ñun la dénk une partie de son pouvoir tey lu ñu mën a am comme yaakaar bu rëy mooy jàpp nañ ne Sénégal yëpp fañ nekkoon démb ñu ngi fa wala sax tey lañ gën a engagé wu parce que moi j'en connais des gens yoo xam ne ils étaient pas avec nous te tey ñëw nañ rejoindre ñu beneen bi si ëpp solo mooy lan nga xam ne am naa comme perception mooy gëm naa ne tey képp ku fi jógee ko si journée bés bii comme ni ko Ousmane Sonko ñaanee démb yàlla na ñëpp ñëw si jàmm ñibbiwaat si jàmm mais képp ku fi ñëw incha allahu rabbi ba ñibbi li ma jàpp mooy bu fekkoon ne gëm nga Ousmane Sonko ci benn tey nga koy gën a gëmaat fukki yoon wala juróom wala lu mat ñaar fukki yoon donc beneen bi may tëjee nag mooy sant la yéen presse bi nga xamante nag on reconnaît que tey lépp loo xamante Ousmane Sonko yegg na fa ginnaaw yàlla yéen la parce que nag on se dit la vérité am na instant yoo xamante ne
mënutoon a génn mais yéen a ko doon relayer donc c'est pourquoi DER à ce moment pareil ñu def lu may encore gën leen motiver gën leen encourager wax leen ne leen le chemin est long c'est vrai mais naturellement on aboutira au succès des Sénégalais encore une fois ñu ngi leen sant di leen gërëm di ñaan également meeting bi jaar ci jàmm ak salaam ba bépp patriote bi fi ñëw bu mu am dara la ko métti mais ñëpp ñu biwaat seen kër ci jàmm ak salaam yàlla mën na ko yàlla def ñu ngi sant di gërëm jërëjëf. merci beaucoup merci mu nekkoon DG. mu nekkoon le directeur général Baye Niass waaye également nekk maire Passy comme ni ngeen ko déggee ci la nga xam ne moo di ci kàddu yi. ba tey xëy na ñuy wéy jël li nga xam ne moo di quelques réactions fii nga xam te ne moom moo di. benn réaction waaw man maa ngi jógee ba ok léegi benn réaction laa si bëggoon sànni man maa ngi jógee ba Koungheul maa ngi dëkk département de Koungheul commune de Saly Escale. ñun ñi nga xamante ni tey ñun ñoo jógee Koungheul jógee commune de Saly Escale suñu village yi mi ngi nekk Kër Samba Ndiamane ñun ay patriotes leen te meeting bi nga xamante ni Ousmane Sonko woote na ko ñun ñi nga xam ne ñoo jógee si dëkk village yi ñëw fi participer si mun nañ ñi nga xamante ni tey suñu maire leen ñi nga xamante tey suñu ay honorable député leen ñu mën a gestu ñi nga xamante ni tey ñoo dëkk ci dëkk village yi parce que dëkk village en 100% ay jeunesse leen. te jeunesse bi yëpp dañoo jël seen carte d'identité woteel ko Ousmane Sonko mun nañ ne Ousmane Sonko moo ñu joxoon Diomaye mais ñun villageois yi nga xamante tey dañuy yeewoo si commune de Saly sonn nañ sonn bi nga xamante ni tey ñi nga xamante ne suñu soxna yi ak suñu yaay ak suñu bàjjen yi tey lu mel ni tey am na si benn yoon boo xamante ni gars dañ ne ma boo demee na nga ko wax presse ñu jàllale ko yoon bi nga xamante tey moo jógee diggante Kumbite Socé dem Kër Samba Ndiamane yoon bi dafa xar complètement ñu wax ni kat Ousmane Sonko mu jëm ña jàppale si loolu parce que ñun suñu dëkk bi nu mu toll moo nekk 85 villages yi nekk bi commune de Saly Escale dëkk boobu moo nekk dëkk Kër Samba Ndiamane moo nekk dëkk bi nga xam ne moo si gën a ngande mais actuellement dañuy souffrir bu baax a baax amul ni courant amul ni ndox bu ñu moo suñu bopp amul lenn loo xamante ni hôpitaux amul dara hôpital bi nga xam ne moo nekk suñu côté sax buñ fa bëggee dem sax bu ñu ñëwee am na pax mu mag bu fa ne bu fa nekkee sa jabar bu waree accoucher sax da nga koy jëkkati teg ko si saret war koo mën a jàllale si hôpital bi nga xam ne moo nekk foofu noonu la message boobu laa xoon lañ ma waxoon naa ko lancé ñu ngi gërëm presse bi yëpp jërë ngeen jëf. ok moo ngi noonu. pour nga bàyyeekoo ak xëy na tey bi nga ñëwee nan nga jàngatee li nga xam ne moom nga fi fekk. waaw gannaaw ma leen nuyoo ziar leen nuyu mbokki patriote yëpp maa ngi ñaanal Seydina Ousmane suñu borom sàmm ko te aar ko man ab sëriñ daara laa di jàngale sama daara tey li tax jàngale ma wooteeb Seydina Ousmane bi moo tax ndax Touba Toul laa yor daara maa nga ànd ak coordonnateur Pastef Touba Toul ak honorable député Fatma Gueye ak monsieur Fallou Faye kër Samba Kane jeex na lu gàtt rek laay wax ndax wax ju gàtt taam njariñ moo gën wax ju gudd taamul njariñ ngir ñi nga xam ne nanguwuñu dogal suñu borom dama leen di fàttali ni suñu borom dafa wax ni wa zakkir fa inna zikraa tanfa'ul mu'miniina da leen fàttaliku tey fàttali leen te ndax dina jëriñ aji gëm ma leen di fàttali sart gëm yàlla dafa am ay sart yi mooy lan gëm ni yàlla kenn la gëm ni moo fi jiitu gëm ni dara jiituwu ko fi gëm ni moo fiy des ginnaaw ba it nga gëm alxuraan tawreet injil saboor gëm yonent yëpp boo noppee nag nga gëm bis penc gëm dee gëm dekki waaye nag al imaanu bil xadari gëm dogali suñu borom yi fi mu ne bëri na koo xam ne mi ngi naan gëm na yàlla mais Ousmane Sonko mi tax na ak ngëm yàlla matul ndax dafa gëmul dogal suñu borom ndax bu fekkee al imaanu bil xadari nit ki nekk na ci moom lii nii dina gëm ni dogal suñu borom la ñaareel ba man rahmatan lil alamina laa ko jàppe ci mindeef ndax lii muy daj lépp ñàkk alalam ñàkk liggéeyam yërëm mindeefee tax kon kooku dama koy jàppe rahmatan lil alamina ndax suñu borom mooy samp nit yonent yàlla Yuusuf boo ko suñu borom nammee indi mu xeetli aw ñooñam da koo jaarale ci fii mu jaarale Ousmane Sonko la ko jaarale ba mu ko jaaree ba doog ko yëkkat teg ko ci kaw mu dimbali ñi mu doon dimbali man li ma gëm leer na Serigne Touba ma yaakaar benn gëm-gëm laa am muy Sénégal dina mës a neex te ci loxoy Ousmane Sonko lay jaar ki ma yërëm mooy ki yàkkamti man ki yàkkamti nii man moom laa yërëm mais man yàkkamtiwu ma te gëm naa ni Sénégal dina neex dina defar te ci loxoy Seydina Ousmane lay jaaree yàlla na ko suñu borom def asalaamaaleykum wa rahmatullah. merci beaucoup ba tey ñu daal di jël beneen réaction itam sëñ bi fan nga bàyyeekoo. salaamaaleykum maa ngi leen di nuyu ñeen waa presse yi di leen ziar yal na yàlla yokk seen taxawaay wax dëgg yàlla am ngeen solo lool si réew mi ndax ñee na ñuy won information yi lépp la nga xamante ne réew mi su réew xamuñu ko si réew mi rek ñeene tax ñu xam ko ndax ñeene ñu génn si kump donc man maa ngi jógee région de Saint-Louis département de Dagana
maa ngi jógee commune bi ñuy wax Ross Béthio donc man nag ñun ay baykat lañu man maa ngi wax ci cadre affaire mbay mi parce que man li ma gëm mooy réew mënul dox sans mbay réew lu koy développer mooy mbay suñu bëggee suñu réew mi focus suñu réew mi dox ñoo leen ñu focus ci mbay mi surtout ma jeunesse bi laay woo parce que toujours jeunesse bi ngeen ñëw nekk Dakar di def marchand ambulant wala di taxawaalu nekk fi di dawal ay cag-cag wala di lii amul sens ci sama gis-gis bopp ndax xeebalu ma kenn liggéeyam mais tey suñu demee ci àll bi ñu bay gars yi aménager tool yi ñu fexe ñu bay réew mi day dox ndax réew mënul développer sans mbay ndax réew boo gis mu développer rek mbay moo développer réew mi Sénégal te yàlla may nañu lu ñu mayul kenn suuf saa ngi ni gàññ ndox maa ngi ni fi gàññ naañ maa ngi ni gàññ mais pourquoi pas mënuñu bay développer suñu réew lan la ñuy xaar ñëw leen ñu dugg ci àll bi ñu bay développer suñu réew donc nag li may lancer ci gouvernement bi mooy ci Seydina Ousmane Sonko li ma koy wax rek man dama bëgg ci sama bëgg bopp système mu mbay mi ñu changé ko en tant que changé wuñu système mu mbay mi Sénégal fii ak 100 ans 200 ans Sénégal du développé wu ndax système mu mbay bi ñu def moo baaxul parce que système mbay bi ñu def moo baaxul mooy tey borom doole yi su engrais ñëwee moom lañ koy jox machine yi su ñëwee borom doole lañ koy jox bateau yi su ñëwee borom doole lañ koy jox base doole ba nga xamante ne tey moom mi ngi bëgg a béy su loxoom jotul ginnaawam kooku du béy ndax tey da ngay gis ay borom doole yi nga xamante ne tey ñoo ngi yor ay 400 hectares 500 hectares di ko béy te yow base doole bi nga xamante ne amoo benn hectare di ko béy wala ñu ñëw loué la ko digli donc loolu laa bëgg Seydina Ousmane Sonko ak président de la République Diomaye Faye ñu taxaw si changer système mu mbay mi système mu mbay mi suñ ko changé réew mi day dox ñun Waalo ay baykat lañu ñun xamuñu leneen lu dul bay démb lañ fi ñëw war ak ànd ak suñu coordinateur di nuyu waa Ross Béthio di ñaan tamit nañu dimbali si ndoxum Ross Béthio bi di vraiment métti nañ si naq dinañu vraiment ñu dimbali ñu si picc yi ñu dimbali ñu si engrais yi ndax réew mi jëm kanam maa ngi leen di ziar di leen nuyu jërëjëf. salaamaaleykum wa rahmatulah Abdoulaye Ndiaye Pastef Kër Samba Kane région de Diourbel Ousmane Sonko moom ñu ngi ko sant di ko gërëm li ñu digoon lépp mi ngi ci mais Diomaye moo nar a trahir parce que mënoon nga daan andi xeexal ñu doon xeexle di ànd ak yow nga dem ba falu écarté leen jël ñoo xam ni ñoo doon xeex teg leen naqar na ba si kanamu yàlla li ma la wax bariwul ko waaw. asalaamaaleykum maa ngi ziar presse bi fi nekk yëpp di leen di sant leen gërëm barki Seydina Mouhamed dama leen di xamal ñun téléphone yi ñu yor nii moom la ñuy suivre bépp site internet si télé yi ngeen di gis ni yëpp moom la ñuy suivre chaque jour que jëfee yor suñu connexion bu du jeex dañuy suivre de tout près am nañu information bu baax a baax te xam nañ ñuy informé xam nañ yéen a ngi def seen liggéey ni ngeen ko waree mais di ñaan yàlla na yàlla gën a taxawal bon lu may wax dama ne nañu dégluwante bu baax tuuti rek li ma bëgg a wax dem ba est-ce que xam ngeen ni joxe nañu 600 et quelques postes don de sang ban homme politique nañ delloo suñu xel quoi ban homme politique moo ko ñemee def kan amul ne patriote yi dem nañ joxe don de sang ñu jël seen deret di ko joxe pour sauver ay vie kan moo ko def ku sell ki si kan lañ ko def si barki ku sell ki kon donc nañ bàyyi caaxaan ñu dimbali kii nii ñu taxal ko ñu jàppandoo ñu ñëpp ñu fu ñu wóor nañu wuy si lu ñu def la nañ ko def pour génnee Sénégal bi si kuute ba nga xamante ne Macky Sall dugal nañu si ay problème yi du jeex tey jii xool dafa jeex mais su may wax damay réserver di sant suñu borom di remercier Ousmane Sonko jërëjëf Ousmane Sonko. merci beaucoup jërëjëf jaajëfal ko bu baax a baax ñu daal di jël keneen. asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Ibrahima Wilane la Kaffrine ñun de ñoo fi ñëw rek di am kontaan bu baax ci ndaje mi nga xam ne Ousmane Sonko moo ko woote di bég bu baax nag di am yaakaar nag ci moom bu baax waaye li nga xam ne moo ci gën a nekk mooy ñi nga xam ne ñoo ne ci ginnaaw ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon sàcc alali nit jàmbur yi sàcc xaalis bi dem làqi ko ñooñu nañ delloo si xaalis bi duñ mayuñ kenn dërëm nañ ko delloo si ndax réew mi bu ne naqadi na ñoom ñoo tax réew mi naqadi ay milliards
ay doomu aadama bokk liggéey nga yow lekk ko yow kenn wala nga lekk ko añ ñi bokk ko lekk ñoom mu neen bàyyi ñun ñu ne ci àll bi di souffrir amul njëriñ ñun ay baykat lañ bay rek lañ xam waaye li tax yëf yi ren mbayam ren sant yàlla bu baax engrais doy na ndox doy na jiwu doy na lépp doy na yaakaar tamit gerte yi te meññ na mboq am na dugub am na baykat ñoom sawar nañ waaw loolu moom leer na nañ ñii di toog ci télé bi rek naan mbay mi baaxul. ñooñu waxuñu dëgg dañuy wax la ca gannaaw waxuñu dëgg mbayam ren moom dafa neex waxtaan gerte am na dugub am na mboq am na te loolu li ko def mooy engrais bi moo doy engrais doy na ndox mi doy na suuf si doy na ñoom itam nag ñi fa nekkoon nag doon sàcc àlli jàmbur yi nañ ko delloosi mooy kenn dërëm waaw weddi gis bokku ci mbay moom baax na Ousmane Sonko lu ñu am mooy di ko sant di ko ñaanal yàlla ñun daal ñaanal nañ ko yàlla sàmmal ñu ko bu ko dara laal lu koy lor bu mu ko laal moom bu ñëwoon taxaw rek na man maa ngi nii rek bu mu wax sax ñun doyoon lañ sëkk discours bi jeex wasalaam. jërëjëf salaamaaleykum damay leeral tuuti ci wàllu mbay mi salaamaaleykum waa Sénégal man baykat laa maa ngi dëkk commune bu Sadio ci département bu Mbacké maa ngi dëkk commune Sadio arrondissement bu Taïf mais gis naa taxawaay bi sous-préfet taxaw ci engrais bi ak jiw wi engrais bi dañ ko jot heure tel lañ ko jot avant yàlla si taw bi yàlla si tawee jot nañ suñu engrais bu doy gis nañ ne ministre bi nga xam ne moo yor wàllu agriculture xam nañ ne vraiment gis nañ taxawaay bi ma buuba ñu ngi koy jaajëfal bu baax mais di jaajëfal sous-préfet bu Taïf ndax nag vraiment li ñu gis ci mbay mi ñun dañoo kontaan waaye ma yokkal leen benn affaire ci commune Sadio dañ fa gas 4 forages ñuy alimenter ndox muy jógee Sadio di dem Mbacké ñun waa Mbacké ñun waa Sadio ñoo leen di jox ndox li ñu ñaan ministre bi kay mooy nañu yokkal ay forages ñun ndax ñun dañuy béy maraîchage kaani salade ak tomate jeunesse bi pour ñu gis ci seen bopp si jamono yii ñu toll nii béykat yi nga xam ne dañoo investiroon ci maraîchage bi seeni tool yàqu na ndox moomu doon jugee Sadio di dem Mbacké ba tey naanaguñ ci ñun waa Sadio li ñu ñaan kay mooy ministre bi waxtaan na ak monsieur le maire Diomaye Diaw dem na gisante ak moom wax na ko ne day ñëw ñu branché la ndox mi mais li ñu ñaan ministre bi nañu dimbale ngir yàlla yonent balaa tool yooyu su matee 1 mois tool yooyu dana yàqu te bu boobaa ñoom ñoo ne woon bàyyi leen gaal yi ñu dem ci mbay mi nañ ñu jàppale maraîchage bi ñu jàppale ñu te ministre bi ñëw Sadio ndax ñun si jamono toll nii boo demee Castor Dakar boo fa demee boo ne tomate Sadio dañ la koy wan boo ne kaani salade Sadio dañ la koy wan ñun ay béykat lañ nañ ñu dimbale ñu ngi ñaanal nag président Ousmane Sonko réew mi am na changement ñun béykat yi gis nañ suñ bopp bu baax a baax a baax di sant yàlla di jaajëfal président Sonko di ko wax ne réew mi am na changement bu baax voilà jërëjëf. asalaamaaleykum maa ngi leen di ziar di nuyu médias yi fi nekk yëpp man sama kaddu lenn rek la man jeunesse bi laay waxal ñun ay mag lañ daanaka sunu wàll mi ngi dem mais jeunesse bi yéen laay waxal gën leen bu leen kenn divertir gëm leen seen bopp gis nga ñii buñ leen Ousmane Sonko bu mu leen ëpp fula bu mu leen gën ci lenn Diomaye bu mu leen ëpp fulla gi ñu ñëw ba jël seen bakken jël seen live jël seen lépp taxawal ko di nga ni leen yàlla sunu borom taxawoo bu ñu nekkuloon ci dëgg yàlla du leen taxaw ba ñu egsi fii kon jeunesse bi xool leen ñii doy nañ ay exemple Ousmane Sonko Diomaye ak ñi ñu àndal doy nañ ay exemple lii ku ci jàngatul sa borom dootoo xam dootoo ki dara man li ma ne gëm leen seen bopp ngeen xam ne réew mi xale ndaw mooy liggéey réew kenn ku ci nekk xamal ne yow jëlal affaire bi sa main jàpp ne yow liy doxal réew mi si yow lay jóge ko góorgóorlu leen ndaw ñi laay waxal góorgóorlu leen bu leen kenn divertir voilà ngeen maa ngi jégalu. ñu ngi noonu bokk yi ba tey di leen fàttali rek ne ñu ngi àndandoo ak maa ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant man département Koumpentoum laa bokk quoi
département Kodom boobu laa bokk commune de Mangaroungu Santo ñun depuis si jamono Senghor ba léegi suñu commune bi amuñu courant 23 villages mais 4 villages rek moo am courant amuñu yoon amuñu dara Ousmane Sonko jour bu muy def tournée bi suñu dëkk bu mu àggee si commune bi sondal la ñuy jël ñi taal sondal bi moom ju xam na ko loolu moo tax ñuy jógee depuis 15 mois ñëw fii pour mu jàppale ñu suñu dëkk bi nga xamante ne commune de Mangaroungu Santo 23 villages mais 4 villages kese moo am courant yi si des yëpp kenn amul courant amul yoon amul sa case de santé amul dara loolu moo tax ñu jógee depuis Casamance ñëw ba fii Ousmane Sonko nañuy jàppale si courant man Famara Mané laa tur bi sagal laa dëkk commune Mangaroungu Santo maa ngi leen di nuyu man loolu rek ma sawa courant rek moom la soxla ñu ok. asalaamaaleykum nuyu naa leen askan sénégalais voilà man maa ngi tudd Moustapha Mané maa ngi dëkk Guédiawaye commune de Sam Notaire nekk le coordonnateur de cellule PASTEF Golfe Nord 1 Golfe Nord 2 d'ailleurs c'est l'une des plus grandes cellules du département de Guédiawaye donc le président Ousmane Sonko mooy dafa nekk nit koo xamante ne ba léegi damay naan wax Sénégal y compris Afrique xamaguñu ci dimension nit ki parce que moom chaque fois buy def appel day def appel pour mettre en lumière les populations les populations sénégalaises pour ba wax Afrique parce que boo gisee ci combat bu ñu jógee entre le régime sortant ak actuel régime présentement traversé nañ fi ay moments difficiles ay moments très difficiles mais aujourd'hui gis nañu avancement réew mi c'est vrai que moom buy wootee day def appel changement mentalité d'abord maanaam sénégalais bi la bëgg a defar tabax bu bees la maanaam nit ki ku doon sàcc ku doon triandé ku doon tappale dañoo bëgg a tey nga changer ku nekk nga taxaw pour liggéey bëggatul tricherie bëggatul facilité ku nekk da ngay participer di impliquer bëggatul ay affaire caaxaan maanaam fu mu toll nii population yëpp leçon boobu la le président Ousmane Sonko di woote ba léegi la plupart des autorités dañuy nekk di liggéey président Ousmane Sonko xamuñu message bu muy véhiculer dina ñëw fii tey wax mais ba tey les autorités yu bëri ñoo ngi ci ginnaaw Sonko xamuñu lu muy wax Ousmane Sonko buy wax ñett xaar ko ci C bu waxee A B ba demal sóoraale ko C parce que moom message am dañ koy décortiquer pour nga comprendre moo tax tey damaa yërëm autorités yu bëri ñu nekk ci ginnaaw Ousmane Sonko xamuñu dimension bi dafa raw sénégalais yi dafa raw complètement sénégalais yi tey lu ñu soxla l'implication massification détermination population y compris la jeunesse lu ñu bëgg tey xeex nañu élection kii su combat bi passé ba ñu gagné élection présidentielle élection législative aujourd'hui l'heure a sonné pour joxe sens à la jeunesse jeunesse dañu am accès ci emploi ci liggéey parce que ñoom ñooy ay soutien de famille ñoom ñooy ay personnes de référence ëllëg ñoom ñooy seront appelés à diriger ce pays le premier ministre Ousmane Sonko le président Bassirou Diomaye Faye bu leen fàtte mukk ñun jeunesse yi xeexoon nañu génn nañ suñu alal balaa ngeen am nomination ñu à la plupart donc nañu jox cër bi joxe part à la jeunesse ñun tamit ñu mën a soutenir suñu cellules yi suñu section communale départementale yi loolu mooy yëpp patriotique solidarité d'abord la vérité la transparence et la justice loolu la ñuy woote merci infiniment. merci beaucoup jaajëfal ko bu baax a baax ñoo déggandoo ce message là ñu daal di jël keneen ba tey. voilà merci beaucoup maam ñu fay man Ousmane Diouf laa tudd directeur d'école la fii à Dakar mais bokk aussi Pastef Kaolack section communale donc di rafetlu mobilisation bi sénégalais yi def tey pour véritablement ñëw fekkee le discours de Ousmane Sonko di wax ne jeunesse bi nag vraiment am nañ opportunité bu mag parce que bu ñu amee un leader charismatique comme Ousmane Sonko qui a une vision panafricaine qui dépasse même les frontières du Sénégal dañ cee war a jàpp parce que xam nañ ne Sénégal depuis 1960 la am indépendance am mais mun nañ wax ne ay dirigeants yu vraiment bëggul réew mi lañ am parce que tey bu ñu amoon ay dirigeants yu bëgg réew mi kon Sénégal dépassé na fii parce que problème chômage bi il est toujours récurrent gis nañ ne jigéen ñi aussi le panier de la ménagère suuf mun nañ gis ne aussi yoon amul mun nañ gis ne aussi ku feebar doo faju mun nañ gis ne éducation aussi doxutoon
te biñ jotee Ousmane Sonko ba léegi ak président Bassirou Diomaye Faye véritablement xam nañ ne le Sénégal est sur de bons rails parce que tey réew mi ku ko mën a développer te ressources minières yi nga xam ne ni réew mi ñëpp a ko bokk te ñi gisuñ seen bopp loolu dafay doy waar parce que tey boo gisee fi ñu jëlee réew mi nga gis ne les ressources étaient vraiment dilapidées mu am ay détournements Sénégal toll ci redressement économique parce que foofu lañ toll fi mu ne nii ils ont rendu le pays ingouvernable